mbokk yi asalaamaaleykum yéen a ko doon laaj andil na leen ko seen émission jotaayu jànkat yi fii ci DSTV Dieng Saala ñu ci ànd ak bépp jànkatu xasaay waaye mbokk yi képp koo xam ne ba nga ñu invité la mën nga jokkoo ñu ci numéro boobu 77 612 30 60 avec DSTV Dieng Saala la seen religion yi actuelle. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh mbokk jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen ñi nga xam ne yéen safoo seen bu mag bi di DSTV Dieng Saala la seen religion yi actualité ñu ngi leen nuyu baax a baax te leen siyaar te jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général di Mouride ñu ngi koy ñaanal yàlla ko suñu borom yàggal loolu te gën ko wéral waaye noonu leen koy ñaanal Serigne Amdi Mori Mbène Fall bi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima waaye di ñaanal Serigne Mourtala Dieng Balla Fally di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye suñu bundu ci Serigne Balla Fally Dieng muy Serigne Khadim Dieng moom Serigne Mori Dieng Balla Fally yéen ñi nga xam ne yéen safoo seen bu mag bi di DSTV li leen ko xewoon rek seen émission jotaayu jànkat yi tey nag ñu am gan goo xam ne gan gu màgg la waaye gan gu ngeen miin la muy Serigne Mame Balla Baye Fall borom bant jalambaan bi yaakaar naa ne yéen ñëpp miin ngeen ko ci site bi di DSTV Dieng Saala tubaarkàlla kon Serigne Mame Balla bu ko defee dañ lay daal jox nga daal nuyoo ak mbokki internet yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokk jullit yi mboolem kuy sama soppe rek tey dégg sama kàddu maa ngi lay nuyu di la siyaare naa ñëpp njukkal naa ñëpp waaw. jërëjëf Serigne Mame Balla ci nuyoo bu am solo boobu te matale tubaarkàlla kon Mame Balla bu ko defee bala ñoo tàmbali waxtaan wi da nga ñu yëkkati ay béyri xasaay rek bu ko defee ci lu gàtt rek ñu yëkkanteeg temps bi incha allah bu ko defee ñu mën a tàmbali waxtaan wi. fas yéene liggéeyal borom bant jalabaan bi sa borom a'uuzu billahi minas saytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim sabbisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى وجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النبات الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أخدمه بمصطفى من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أخدمه بمصطفى أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة من ظن أنه يكون أبدا يرديه بالذي كخدمتي بدا تقرر الدلال والدلال ينقادني منه بين علال مدات قبل نداد برولي مد أونا عن مثله كل ولي مداته مد اللدى ما ينبع ما ينبع واتقت الزنبا مداته عند أناس قلوى مدى كفاني النداء والبلوى مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى الخيام عزمت رضي عني سبت الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني رضي عني سبته أبو العسر عليه رضوان يخلص العسر
يقلد العذر رضي عني زبط التجاني عليه رضوان مبيد الجاني رضي عني خلفاء الأربعين أطرد المقربين المدين من لم يكن عني يرضى الكريم رضي عني رضا الخير جزل لون مستوى رجدا كما تقبل وما جدا صلاة من كرمه الغاني على الذي دون المراء الغاني addiye borom ba dara wa bisab jërëjëf Serigne Mame Balla macha allah Serigne Mame Balla da ngaa miir dama la gigal xasaay nga jël alxuraan teg ci xasaay waaw góor Serigne Mame Balla macha allah ci xasaay gu am solo googu muy masal ni xayra xadimul Mustafa waaye li ko jiitu muy suratul A'la muy sabbi isma rabbika laa si xalaq masawa waaye Serigne Mame Balla bu ñu wax kan mooy Mame Balla maanaam cosaanam akum njàngam fan la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñun suñu cosaan dañ ciy njëkk a ñëw dugg ñëw ci daara yi suñu cosaan fi mu tàmbalee mooy si Mor Mbaye Cissé mooy sunu maam waaye si Mor Mbaye Cissé mi ñuy wax nag bokkul ak si Mor Mbaye Cissé mu njaareem waaw mu njaareem waaw si Mor Mbaye Cissé mu njaareem moom lañ tuddee si Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne mooy sama maam waaye si Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne mooy sama maam nag moo ko sama maam ci Daam Cissé mi jur sama baay muy borom Ndindi Cissé ñu gën koo xam si Serigne Fallou Cissé moom soxna benn Sakho mook si Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne moom lañ tuddee si Mor Mbaye Cissé mu njaareem ñoo bokk bàyyi Serigne Jëmm Cissé mu mel ne si Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne mooy sama maam ak si Ndiass Cissé bàyyi si Mor Mbaye Cissé dooy nekkoon ak xarit si Mor Mbaye Cissé moom sax njëkk muy ñëw Touba di sant Cissé gi nga xam ne mën ko dar ko doos njaareem la nekkoon njëkk muy ñëw sax njaareem la nekkoon léegi nag bi mu nekkee njaareem moom si Ndiass Cissé mi bàyyi si Mor Mbaye Cissé dooy nekkoon ak xarit daan ànd léegi nag si Ndiass Cissé mi bàyyi si Mor Mbaye Cissé dafa am àll boo xam ne da ko daan dikkal waaye ay jamono bu ko masaan dikkal day dugg ci àll bi ngir nekk ci àll far benn bis bi mu nekkee ci àll bi ba dugg ci àll bi fekk boobee waajuru si Mor Mbaye Cissé boobee mi ngi ëmm si Mor Mbaye Cissé ci niñ ko mën a waxee fi ne fekk mu yeew ko ci ginnaawam si Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne mooy sama maam moo dem ca ku tedd ki ku baax ki muy borom Tuubaa wax ko ne ko kat si Ndiass Cissé kat dafa am àll ba dugg ci biir dëkk ba dugg ci biir àll bi ba fekk na maam soxnaam si yeeyu ko na léegi nag ma la ci doon laaj digal Mbàkke ci la ko ku baax ki waxee na ko moom ku tedd ki moom borom Tuubaa aji màgg ji ci la ko waxee ne ko yow si Ndiass si Mor Mbaye Cissé damaa bëgg nga dem ca soxna soosa gan gam am nga tudd ko te tudde ko sa bopp ci la demee tudde ko boppam bi nga ko tuddee boppam ba noppi nag ci la ñëwaat sëriñ bi ne ko man kat adduna soxla ma fi dara kon mboolem lu ma war a am rek nag ma ko joxal si Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne maanaam moo sama turandoo ji moo waral si Mor Mbaye Cissé bu mag mi fii ñu ndax li mu waroon am adduna moom la jox turandoo ji moo waral turandoo ji ëpp ko bay rek ndeysaan jërëjëf sëñ Mame Balla masha Allah ci tontu yi am solo yooyu mel na ni Mame Balla maam xasaayid rek loolu lépp weesoo moom ci askan wu masha Allah wu mag ci la bokk tabaarkalla sëñ Mame Balla maanaam fan la yaroo fan la cosaan ak njàngam yooyu waaw maanaam ñi ngi jàng ci daara jum naan daara Cheikhaw ga waaw daara Cheikhaw ga di daara Serigne Abibou Sakho di daara Serigne Saliou di daara borom xay gi ñu gën koo xam ci Cheikh Saliou waaw ñu gën ko mooy fi ñuy wax école waaw ñu gën ko xam Cheikh Saliou waaw mooy école léegi nag école yooyu nag Serigne Saliou waaw borom xëy gi ñu gën koo xam ne Serigne Saliou moo ko joxoon Serigne Abibou Sakho waaw moo ko joxoon ci ndigalam ndax jamono yooyu borom xëy gi jamono yooyu mos a bëgg maanaam jëmmi dëkk bi lu nuru nasaraan am fi mu jàngale français ci mu ko mën a waxe léegi nag ci la jaayante woon na léegi dëkk bi moom li fekk mi ngi fii nekk maam français du fi am ndax Serigne mosu ko bëgg ci la jaayante jël école boobu daa nga xam ne keroog sax da koo jalal mu jël lañ ca defoon jox leen ko ba noppi jël daara jox ko Serigne Abibou Sakho mi sama nijaay ma nga xam ne moom sama yaay ñoo bokk Serigne Malick Sakho falaa jàngee falaa yoroo alxuraan ji xasi léegi yëpp ñoo ko def ci man Mame Balla alxuraan ji ndax moom dem na ba wàcc wala bu mokkal am daal dama yàgg rek mu cëppee waaw alxuraan ji moom wax dëgg moom mokkal wat nañ ko waaw ñun moom wat na alxuraan ki neexee macha Allah waaw baa ko woon di ko wax waaye nag émission bi moom day jar ñu wax ko waaw dañuy leeral émission moom dañuy leeral tey suñ sëriñ bi ñu ko jàngal maanaam moom dëggalal lañu ne maanaam alxuraan mi ngi ci yow ndeysaan waaw ñun moom fi ne wat na alxuraan ndeysaan loolu tawfeex dëgg rek Mame Balla waaye Mame Balla ndax njàngum français ndax jaar na ci ndax Mame Balla li ma koy dégg muy wax ay mots français biru waaw maanaam xam nga loolu li ko waral mooy sëriñ bi bañ gi ñu ko bañoon moo waral ñu bañ le ko ndeysaan sëriñ bi yeggoon na fa ko nee bañ tubaab sax benn jaam yàlla ndeysaan waaw moo waral ñu bañoon baat nasaraan bañaare sax di ci bëgg waaye nag léeg-léeg dina mën nañ ko waxee noo xam ne boo ñu liggéey ay jàpp la nga koo jàng te fekk na borom bari jaan yi ñu di dimbali jërëjëf sëriñ Mame Balla ci tontu yu am solo yooyu waaye sëriñ Mame Balla bu ñu ko laaj ndax moom jot naa jaar ci métier wala moom ci jàng mi rek ci la nekk waaw maanaam wax dëgg moom bu dëgg rek neexee maanaam bi ñu nekk ci daara ji la borom bari jaan def ci ñun aalibu xasida
jamono yi nekk daara sax dañuy daan jaral bu ñu déggee daara sax ñu ci ko dem ca ba nga xam ne bu ñu ñëwee sax ki ñu daan jàngal dañuy daan finnaal waaye bu xasida moo ñu ko jaral kon nag xam ne xasida yi ca daara ji lañ ko tàmbalee ba ñu nekk ca daara ji tax damay faral di wax ne alxuraan ak xasida moo tax ñu bind ma moo tax ñu bind la waaw man Mame Balla macha allah suñu Mame Balla alxuraan ak xasida moo tax ñu bind la tubaarkàlla li leen jaajëfal baax yi ñi nga xam ne yéen sabo seen site mag bi DSTV Dieng Saala seen xel son actualité suñu Abibou Thiam ci caméra bi ñu ngi koy jaajëfal baax sëriñ Baye Modou Lo ak ñi nga xam ñooy bàyyi xel ñëpp rek mën taxaa jeng accessoire ci marché Ocass ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye suñu Mame Balla yow ndax Cheikh Ibrahima dalaa feeñu am da nga ko gis ci ay nelaw wala ndax da ngay wax ni làkk bi nga xam ne moom nga Cheikh Ibrahima moo la ko jox waaw maanaam làkk boobu ni mu doyee mooy du ay nelaw du ay gént dañuy toog nii mu di ko def ci ñun borom di ñu xamal waaye nag ginnaaw bu ñu xamalee dañu ko firil waaye firi bi ci moom lay dellu moom borom batu jaan bi ndax fi ne am na ba xoolee defoon naa ci yeneen jotaay Dieng Saala bii rek dafa naa leeral waaye lu baax Modou Doy ba ci site boobu ñu naan Amadou Bane ba kenn la TV leeraloon naa ko waaye lu baax Modou Doy tey dañuy bëgg nit ñi maa bañ cee loru ndax mbiram ilam moo doon loo xam ne ñu ci téere kon ku xosee ci téere mën nga ci loru waaye nag xam ne ilam bi du ay nelaw du ay nelaw du ay génn damay toog nii mu di ko def ci man jëral comme ni ko sëriñ bi waxee ci mooy bu nafi xadd aasa faqra min yi na asra bi gis mi jëra bi laftiraay loolu mooy daal suñu diggante borom jërëjëf sëriñ Mame Balla ci leeral yi am solo yooyu macha allah seen émission jotaayu xasaayit jotaayu jàngkat yi ñu am sëriñ Mame Balla borom bant jëlambaan bi tubaarikàlla muy la am solo waaye Mame Balla maam njàng mi lu la ci dugal maam da nga gis ni ngi di jàng ki ñëw rek sa xel na ci wala maam lan moo la dugal ci njàng mi maam njàng mi li ñu dugal mooy borom bati jàng ci bopp moo ñu ci dugal da nga koo gën a waale jamono jël ci ginnaaw ma ne ak am xasida moo tax ñu bind man moo tax ñëw Darou Dunya kon dafa am mission buñ ci dox mission boobu saa bu matee rek ñu delluwaat fan jóge woon waaw macha allah jërëjëf Serigne Mame Balla ci tontu yu am solo yooyu mu mel ne mbokki intro yi nga xam ñooy bàyyi xel DSTV Dieng Saala la seen xel son actualité mel ne ñu bëree bëri fi mu ne bëgg nañoo barkeeluwaat ci làkk bi donte jaaroon na ko sax waaye ñu bëree bëri namm nañ ko bu ko defee ñu am ñu barkeelu ci làkk bi rek bu ko defee ñu daal di wéyale ci tay waaw fas yéene liggéeyal borom barke bi jëlabaan bi saa borom làkk ilham NG wiil wala wari NG madda gidi tarda gidi wadda gidi ban ko man ko ajan ko matbuus kalbuus jalbuus ay takun laalakun balakun ay takun laalakun balakun kon mu mel ne loolu mooy làkk ilam waaw mooy fukki pàcc ak juróom benn waaw léegi nag làkk ilam mooy làkk bi ñett làkk ni ñu koy boolee di ko jàng ci biir boo xamul da ngay jàpp ne benn làkk ñett làkk kon léegi jàng na làkk ilam léegi ñëw ci làkk mujj sa maa dañuy ñëw jaadu kalkalu falfalu falfal maanakas baanakas jaanakas maadi faadi galdu faldu maadaniyo faadaniyo jaadaniyo kalkalu falfalu falfal maanakas baanakas jaanakas maadi faadi galdu faldu kon boobu mooy làkk mujj sa mu mel ne borom ba jàng kon làkk la am dañu ko jox dog cee teg làkk mujj sa léegi nag ginnaaw bi ñu joxe làkk ila mooy làkk mujj sa ginnaaw bi ñu joxe làkk ila mooy làkk mujj sa gaa yi di ko dingat ci la ñuy joxaat làkk kësfu ngir dëggal ne ci nekk ci moom ñoo ko def làkk kësfu nag mooy jangin baa unta kuubaa salam kuubaa malka kuubaa yaawa ñaari selma ñaari ay dajamo ma dajamo kalgunosi warganosi andi joni balli joni balli joni jangin baa kunta kuubaa salam kuubaa malka kuubaa yaawa ñaari selma ñaari ay dajamo ma dajamo kalgunosi warganosi andi joni balli joni balli joni dasim daaj jangin baa kunta kuubaa salam kuuba malka kuuba yaa awa ñaari salma ñaari ayda jamo maada jamo kalkunoti werganasi amdi joni balli joni balli joni jangin ba kunta kuuba salam kuuba malka kuuba yaa awa ñaari salma ñaari ayda jamo maada jamo kalkunoti werganasi amdi joni balli joni balli joni waaye Mame Balla Mame Balla li nu doon masha Allah Serigne Mame Balla Baye Fall borom jant borom bant jalambaan bi ñu ngi jégalu masha Allah Mame Balla yëfi dugg na ma trop tubaarikàlla ñu ngi jaajëfal baax a baax sama kewara si Abibou Thiam ndeysaan moom xol ba sedd na dañ bàyyi mu ak gars yëpp rek Ndiaye Tra ñu ñëpp lañu jàpp ci liggéey bi sëñ Bassirou Ndiaye 360
ñu ngi koy ziar baax a baax tubaarikàlla Serigne Mor Cissé cosmétique nekk ca Darou Marnane ak Serigne Mor Cissé borom jaare tubaarikàlla ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ziar Serigne Moustapha Aw nga xam ne macha allah borom ministère Touba Darou Marnane kuy jàpp ci liggéey bi la moom it ñu ngi koy ziar bu baax waaye sëñ Mamballa làkk yi moom dégg nañ ko nii waaye jaaxal nañu bari de làkk yi bu ñu ko doon tekkil moom mooy lan maanaam balaa ñëw dugg ci lakk dafa am dañuy profité gaaw def lenn balaa ñu koo fàtte. waaw muy lan dañuy sant ku ñuy wax Baye Cheikh Diop. sama baay Baye Cheikh Diop waaw. Baye Cheikh Diop waaw moom sama turandoo ji ma tuddee. ñoo bokk ndey ak baay. moom nag sama turandoo dafay teel a bowoo bi mu fi bowoo sax daanaka ko ci moom bëri. bi may nekk ci daara ji moom moo ma daan fayal. moo ma taxaw ci daara ji fayal ma lépp moo ma ci taxaw. moo tax ko ñu doon leesan moom Baye Cheikh Diop. bu ñaanal bu yàgg fi lootaan di ñaanal tamit sama waajuru jigéen soxna Fatou Sakho ak sama wajuru jigéen boo xam ne mooy sama yaay ju ndaw muy soxna Yandégué mi nga xam ne moom it sama turandoo moo ko yor ba bawoo fi jox ko Baye Cheikh mu yor ko ndeysaan moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax ñoom it taxawu nan ma ndax it wax dëgg moom falaa yoroo falaa xamee lépp ñoo ma jàngal alxuraan ñoo ma yar te bi yema ma nekkoon ci daara ja daan ma taxaw nga xam ne daal lu mu daan defal ay doomam daal ay leeram jugul boo xam ci ay doomam taxaw na ma ci moom Baye Cheikh kon maa ngi ko ñaanal bu yàgg la tànn ba ci sama bis bi may def rek saa bu ñëwee bu ma koy defee këram fii ci benn dëru da ci taxaw ba ci fi ne nii may waxee yow ni sax am naa gan yoo xam ne bar ma matee daal lay mën na fukki at dara la ñuy jógee ñaari bis lay doon te bu ñëwee du ma ci laaj dara lépp fi ne nii maanaam moo koy jaayante nag bu yegg bernde gi ci dem yëpp moom Baye Cheikh kon kooku maa ngi koy njukkal di Baye Cheikh di sama baay ju ndaw bëgg ma lool di ñaanal tamit sama waajuru jigéen soxna Fatou Sakho mu yàgg na tànn man daal Baye Cheikh li ma ci bëgg mooy nan ma dama ñëpp ñaanal ma am xéwal ba ma leen yóbbu baax yóbbu Makka macha allah muy soxna Fatou Sakho sama waajuru jigéen ñu sama waajur jigéen moo ma jur ak soxna Yandégué mi nga xam ne ma sama yaay ju ndaw ak Baye Cheikh ma ñaanal ma am xéwal yàlla ba ma leen yóbbu li fekk yóbbu ma leen Makka rek ma am lu ma ne taxaw gu nax ne bu rek daal taxaw di ñaanal tamit sama rakk Serigne Modou Cissé mu xàllim Evo Mouhalim moom noonu ngeen bokkee kon Mouhalim ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan moom bañu ma dara damaa bëgg lool moom jàmbaar la ñëpp gis lépp lu mu xam ne guddeeg bëccëg la rek ne taxaw na ci ndeysaan ko ñaanal moom bu yàgg daan di ñaanal tamit sama rakk borom xëy bi Cissé mi nga xam ne moo topp ci moom moom nga ñaanal daal maanaam daal ñëpp rek waaw ñëpp kuy lim daal bu yàggee la di ñaanal di la ñaanal tamit yow Serigne Modou Diang mi nga xam ne yaa jëm Sali TV nga xam ne taxaw ma maanaam ci fànn gu ne fànn gu ne te amaana sax ni nga may taxaw am na keneen ko xam ne bu ñëwee man ko saa sos dara waaye bu suma sa dara ndax xam nga ne li ñu borom bati jàmm ci woon day dëgg kon li may ñaan mooy borom bati jàmm dana dogal fépp fu télé yi àgg da nga àgg fu ko waaw di ñaanal tamit Serigne Abibou Thiam sama soppe di ko ñaanal moom mu yàgg fi la taal ndeysaan jërëjëf Serigne Mame Balla masha Allah yow sama xarit nga ñoo bokk lépp tubaarikàlla ñu ngi lay jaajëfal baax a baax Mouhalim Info tubaarikàlla moom it mel na ni ñëpp miin nañ ko ab liggéeyam rafet na loolu macha allah waaye Mame Balla wax nga làkk bi leeral nga ko tamit ñu ngi dégg ngay wax borom bant jëlamaan waaye borom bant jëlamaan am na ñoo xam ne xamuñu ko waaw balaa ñëw demaat ci loolu sax la ñuy leeral maanaam maa ngi ba tey tam maa ngi ñaanal sama soxna Khoudia Dieng maa ngi koy ñaanal moom it dama bëgg lool fonk ma lool maanaam lu ne daal dana ko defal guddi bëccëg daal moom daal sama gërëm lay toll sama lépp la Mame Balla am ñoo xam yaakaar na ne amoo soxna waaw sama xol décision la am naa soxna bis na la dana ko xam ba am ci leer ba tudd ko ku tedd ki muy borom Tuubaa borom batu jàmm bi laa ko bëggoon a tuddee far mu jox ma ndigal ma tuddee ko ku tedd ki borom batu jàmm la ni ma ko waxee su ma nee borom batu jàmm maa ngi jublu baabu murid yi muy maam Cheikh Ibrahima Fall muy bant ba ci borom borom bant jëlamaan waaw muy borom batu jàmm lu waral bant jëlamaan mooy lan bant bi li ko waral mooy moom moo ko fa sampoon moom moo fa sampoon mooy bant bi ci barab waaw bant ba ci barab moom moo ko sampoon ndax maanaam sëriñ bi moo ko joxoon barab bi mu samp fa bant bi ngir maanaam bu mu jógee ñu war ko caa denc moo waral mu samp bant bi léegi nag sama leer googu na ko ñëpp ñaanal la daanaka léegi maamat na ko ñëpp ñaanal rek ñu yàgg fi la tànn di wér kon amaat ñeneen nag ba tuddee borom bant jàmm waaw jërëjëf Serigne Mame Balla masha Allah ci tontu yu am solo yooyu tubaarikàlla ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax soxna Ndeye Awa Fall taalibe Seex la ci Ndar ñoo ngi ziar baax yaayam waa Ayda soxna Fadou Fall moom it ca Dakar moom it ñoo ngi koy ziar baax a baax tubaarikàlla soxna Awa Faye ñëpp ay taalibe Seex la ndax ñu ngi waajal gàmm gi xam naa ñu danañ ma invité incha allah waaye Serigne Mame Balla maanaam Serigne Mame Balla na def ak heure mag ñi heure mag ñi moom borom ba jàppal ko nañu dégg ko lool koo ci bëgg ñu ci kenn rek bu ko defee ndax xam naa ni waxtu li ci bëreetul waaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان صدقت ربي من المباري كل الدور بلا إجبار أذن الله
ما أنزاري بلا مهادات ولا إنذار رضيت عن رب ولا القهار ودانني في الليل والنهار ربي يا رب العرش بالجار وعطشي قد حمد الأمجار مدعت في السر والجار بمقدم الموت ولا نار بآفة الله والمختار ليتوجه بلا استدار الحمد لله على الأبرار ساتوبة له بلا إزرار ناديته قبله بلا إجبار في السر والعلن نعم الباري وعلى ربي بلا إجبار في السر والعلن نعم الباري وعلى ربي بلا إجبار في السر والعلن نعم الباري macha allah jërëjëf Serigne Mame Balla macha allah ci njàng bu am solo Mame Balla xam ngeen ni kon yëm ci làkk bi rek waaye macha allah ko mën a jàng la waxoon naa leen ko tubaarikàlla comme leer na mi ngi noonu Serigne Mame Balla ndeysaan muy lu am solo waaye Serigne Mame Balla wala fa la màggal gi moom mel leen tëj na réew moom waaw dee na ba télé bu mag ci nga xam ci réew mi sax génn ko wala màgg na la lay dikkee loo xam ne yaa ko bindal sa bopp wala waaw maa war a fal yi man maa ko bindal nag borom barjaan maa ko yëram ndax am na taarif boo xam ne maa ngi ciy wax naan jala baam bi daal ilham na ma daal wax ma baal daal tëjal firdawsi am na bu waxee tamit jala baam bi daal ilham na ma daal wax ma baal daal yemal fii màggal waaw yemal fii màggal kon maanaam loolu day tegtale ne maanaam ñun ba ci taarif yi borom batu jaam ci boppam moo ñu koy ilham ba ci leen wayen ci màggal gi muy ngir boo réeree boobu sax sun bóoru bopp la ngir boo réeree boobu moom la gaa yëpp maanaam boobu sun bóoru bopp la loolu kon waxee woon sax kon loolu nañ xam ne suñu wey la yoo xam ne ñun ñoo ko bind lu wey kenn ndax boo xoolee ni ñu ci duddee suñu tur ci biir wolofal bi rek war nga xam ne ñoo ko bind ndax dégg nga si Moussa Ka léeg-léeg bu yor dañu dégg mu naa waaji Moussa bu dee waaji Moussa kon day tax ne moom ak xam xaala Moussa Xaadimul Xaadim kon soo déggee ma ne man Balla naa jóg waaye loolu discours la kon nañ xam ne man Balla koy sama way bopp la léeg-léeg nag ma jàng way jàmbur waaye nag way yooyu may jàng samay way la tey nag màggal géeri ñëw mu lay gën a jàll ko moom lay gën a malartiku waaw malartiku mooy leen Mame Balla waaw malartiku mooy lu neex ba jàlle neex rek macha allah lu kenn mënta misaal kon boog malartiku sëñ Mame Balla macha allah mooy lu amoon solo Mame Balla ay termes yu garaaw la yor yoo xam ne tubaarkalla moom rek moo ko yor waaye sëñ Mame Balla lan la ko borom bati jëlamaan muy Cheikh Ibra waaw mos a defal loo xam ne yëg na ko bu baax ak it Mame Balla ndax jàng mos a dund ay jafe-jafe waaw dund nañ ko ci ba tey waaye nag li taxoon ñu koy dund mooy maanaam kon def lu baax ñëpp ne waaw rek mu mënta nekk ba nii may waxee yooyu nii sax làkk bi am na ko da nga koy jiinat waaye man damay faral di wax ne bu kenn taxawee ne nangu ma làkk bi fukk taxaw ne na mën a làkk bi rek kon maanaam man loola man du ma saf ndax it adduna moo doxee noo xam ne nii maanaam ñëpp mënuñu maase nangu la ndax alquran moo ne fa man saa fal yumin fa man saa fal yakfur waaw comme nekk nga gëm comme naqar nga yedde comme que aji bi di ci ma wax la kon ñëpp du maase man laa nangul kon maanaam waaye nag nan xam ne làkk bi moom ñun borom Barjaan la ko seede ku xamul li borom Barjaan def ci ñun daal ñun li xam li borom Barjaan def ci ñun Mame Balla ndax mi nga am ay programme di jàngi lu mel ne biir réew wala bitim réew waaw bitim réew ma nag amaguñ ko waaye nag bu dee fii ci Sénégal moom ñu koy am ay Ndakaar fu ne la ñuy soppe yi di woo ñu koy jàngi te nag ñooñu borom Barjaan bi képp tax ñu ñuy di woo te ñooñu di ñu woo tey bu dul woon làkk bi du ñu xam te làkk bi sax tisaaroo gi mu tisaaroo ci àdduna war nañoo xam ne li ñuy wax ci borom Barjaan dëgg ndax bu dul woon dëgg du tisaaroo ba ñëpp jot ci ak télé bi kon loolu war nañoo tax ñu xam ne borom Barjaan dëgg li ñuy wax ci moom dëgg la tey làkk bi bu yéemee nit ñi benn ñun yëm nañu fukk ndax du suñu waxi bopp lu ñuy borom Barjaan wax loolu waaw jërëjëf Serigne Mame Balla macha allah ci tontu yu am solo yooyu tubaarkàlla di siyaare waa DFC communication ni ci Colobane tubaarkàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare baax di jaay accessoires yi macha allah waaw tubaarkàlla Serigne Mame Balla mel ni coow li bari na ci réseaux sociaux yi wolofal bi nga xam ne génnee nga ko ñu bari ak nañu koy gisee ñi dañuy gis ne Mame Balla macha allah am ñoo xam ne danañ wax la ca savane ba maanaam loolu nan nga ko dundee maanaam loolu ni ñu koy leerle mooy boo gisee ñu ne dem bi màggal si fa ngay dal yow yoral seen numéro moo gën a war rek li boo réeree loolu li ko waral mooy dañ ci jàlle message bu am solo ñun luñu way rek dalil la ab tegtal la ndax loolu li tax ñu wax ko mooy xam man dama di Baay Faal te fan yii kontaan gis ñu gën comme Cheikh Mountakha dañoo joxoon ndigal ñu woon dindi garab yi yoon dafa dindi xar kanam dëkk bi ba fi ne sax léeg-léeg corniche bi mën koo jaawale corniche su Daara Jolof ak corniche su Gade ak fu mel ne tëri bees bi ak fu mel ne corniche su Belal boo taxee mën koo jaawale ndax yaatu gi yaatu ak garab yi ñu dindi ak yooyu ma waral ma teel a def message boobu nag gan guy màggal ci fa ngay dal yow yoral seen numéro moo gën a wër yoo xam nga yow maam loolu ñu bëree sirluñ ko loolu am ñoo xam ne xalaatuñ ko sax la maa yow nga jëw génne foofu waaw maam dalil boobu ñoo tax ñu way ko ba ci bi ci topp it boo gisee tamit ñu way fër gi
maanaam sëñ bi dafa wax ne maanaam bernde kon ku wax bernde faaw bu fër moo tax ma indi leen ne léegi bu gaa yi mënee fër sax nan fër ndax comme que sëñ bernde la wax buñ mënee fër sax nan fër ngir màggale ko waxi sëriñ bi ba ca topp man ku ne fërandi ku ne fërit faaw nga wax ay wanag ndax it xam nga kër gu lu toll ne ak kër junni nit nekk fa ñaari wanag nekk fa ñu xéewal wala ñëw taxaw di xaar loolu du war ma waral ma indi wanag waaw moo waral ma indi wanag ba ci tamit wanag ba ci tamit waañ yi def ci woto wanag yi man rafetlu moo ndax léeg-léeg dana gis gan boo xam ne dana bëgg dem ci wanag bi waaye ñi nekk ci ñi nekk ci waañ yi maanaam te ñu nekk ci waañ yi du togg mën naa am complexe bu ni mën na koo téye diggante suba ba bëccëg ngir bëgg a dem ci woon rek mën a dem ci loolu dafa am nit ñoo xam ne maanaam dañoo am kersa kon buñ mën ñi màggal gi ñi nekk ci wetu wanag yi di fa def seen waañ yi nan ko sorele wanag yi tuuti ndax gan yi am kersa mën a dem ba wanag ba mën a dem sotti loolu mën a dee ci waat waaw jërëjëf Serigne Mame Balla macha Allah Serigne Mame Balla maam fi mu génn moom looy Serigne Mame Balla dana ma rek ay ba ca topp damay faral di wax màggal ko ndax li fekk jël toll ma sa màggal mukk ndax li fekk jëlun ay gileem defar ko ba mu ñor ñu bàyyi ko muy dox di taggat ba yegg ci pala tëdd waaw déet gaa yi xéewaloo ko déet maam jël ak gileem togg ko ba mu ñor waaw bàyyi ko muy taggat di doxal boppam ba yegg ci pala tëdd ñu xéewaloo ko na la leer ne màggal ko damay faral di wax ne tamit li fekk jëlun ay ginaar maanaam togg ko ba mu ñor ñu bàyyi ko mu tëdd ci palaat di waxal boppam naan ko këri koog kuy ñëw xéewaloo ma maanaam na la leer nag màggalagul waaw sëñ Mame Balla ndeysaan ay waay Mame Balla yàlla nga gudd fan maam jël ak gileem defar ko mbaax muy doxal moom ba gaare Dakar waaw Mame Balla loolu kawe na tubaarkàlla loolu yàlla bu ñu fekk maa ngi jaajëfal gars yi yëpp tubaarkàlla yi nga xam ñooy bàyyi xel DSTV Dieng Saala Oustaz Omar Thiaw ñu ngi koy ziar baax a baax moom it macha Allah ko jàpp ci liggéey bi la Eva Bey ndeysaan moom it ci groupe Dieng Saala ci la bokk waaye Mame Balla dégg naa ñu ne dangaa dem Amérique dama yónni yàggul di kon maanaam xam nga Amérique yi dafa am benn vidéo boo xam ne assemblée lañ ko doon defee assemblée da nga assemblée fa ko doon defee léegi nag ba ko defee nag kii ko dugal dafa dugal nag gars yi naan ko ndax fii Amérique moom ci la profité daa def ci drapeau Amérique bu defee ku gis Mame Balla jàpp ne daa dem Amérique waaye li ma gëm mooy damaa jàpp ne ma faa war a dem dafa war a nit ñi di ko tudd xam naa ne man yàggatul ma dem ndax borom bar jàmm nee na ma moom lii ma lay mission bi ma lay def loolu boo ko béywut danaa yëkkati mboolem nu nit di aajoo ma jox la ko waxuma la Amérique waaye feneen fu dul Amérique sax danaa fa dem ndax man émission bi moom ndax fi ne mission bi fu ne danaa ko fa jàlle waaw mission bi moom fu ne danaa ko fa jàlle ndax loolu la borom bar jàmm jërëjëf kon Serigne Mame Balla ñu ko doon laaj naan dafa dem Amérique kon mi ngi fii ci studio DSTV Dieng Saala mi ngi nii toog kon Mame Balla dem gi kéegul waaye ñu ngi koy ñaan nag yàlla na ko yàlla def tam gën ci yow waaye tubaarkàlla Mame Balla ñëw ci actualité xale yi nga gis nga xam ne ñi ngi jaar ci mbëkk mi di génn di dukkee yooyu maanaam xale yi lan nga leen wax waaw li ma leen wax daal mooy maanaam képp koo xam ne daal sama soppi nga te dégg sama kàddu soo ko mënee bàyyi képp koo xam ne yaa ngi may dégg tey sama kàddu soo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko maanaam soo ko mënee bàyyi rek maanaam nga bàyyi ko ndax fi ni maanaam bu fekkee ne sa waajur andi ceeg yow te yow alali adduna rek nga yóbbu tey nag gëm naa ne dugg ci gaal yi wut fi tax nga am xaalis dugg ci gaal yi moom taxul nga am xaalis ndax xaalis moom nekkul foofu man ngaa toog fii ci réew mi nekk fii ci Touba te teewul li nga bëgg nga am kon man damay digal maanaam képp koo xam ne yaa ngi dem ci gaal yi te dégg sama kàddu soo mënee bàyyi loolu ñëw toogaat fii maanaam muñ ko toog fii maanaam ba aji bindi ci jox la sa wërsëg loolu moo gën dem ci gaal yi maanaam di ci faatu di ci ñàkk sa bakkan loolu wax dëgg man rafet loolu kon boo dem koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu te soom soppi maanaam maa ngi lay digal nga bàyyi xel loolu maanaam daal ku mën a bañ a dem ci gaal yi daal toog fii daal dégg say ndigal waajur toog muñ daal ba maanaam lu sa wërsëg rek nga jàpp ca am ko muñ ko maanaam daal loolu moo gën dem ci gaal yi waaw jërëjëf Mame Balla tubaarkalla xanaa nga yëkkataa ñu tuuti maam ci xasaay yi rek bu ko defee ñu mën a bégalaat soppi yu baax a baax a baax waaw ay vidéo gàtt rek bu ko defee émission bi ne léegi mu jeex safar safayta yaa malikul quddus yaa jaari umri bi li wa fay dinna fi jaari farnata qalbi yaxus sukura wa ma madatam biman lahu jutta bil jirani wa daari raditu an kartidal la yukhalidahu sawdu wa kulliyati tahmiyana kadari raditu an kartidal la yukhalidahu sawdu wa kulliyati tahmiyana kadari bismillahir rahmanir rahim kunu li rabbin nasi abidina liwajhihi al karim khasidina nafur ibadati ma al ikhlas يجر لمانا والخلاص نفون بادتي ما الإخلاص يجر لمانا والخلاص addiya borom jërëjëf Serigne Mame Balla ci xasaayid gu am solo googu tubaarikàlla mel ne émission bi daanaka li ci des bëreetul waaye Serigne Mame Balla gisoon na sa vidéo ngay wax ci Ousmane Sonko Ousmane Sonko maanaam yow da ngaa ànd ak moom ci politique wala maanaam waaw maanaam booy ñi xëccoo réew moom man moom Serigne Ousmane Sonko laa ci àndal
Serigne Ousmane Sonko. waaw waaw góor. waaw Seydina Ousmane Sonko. mu sell mi moom laa ci àndal. mu sell waaw mu sell kon ragal féete day xañ a wërsëg. man moom laa àndal na ko ñëpp xam. kon mboolem kuy sama soppe te dégg sama kàddu di nga xam ne Sonko laa àndal te nag danaa ci way sax waaw danaa jàng way bi ma ci defoon ngir dëggalaat ko. réew mi nan ko jox Sonko mu yor ko béyloo nan ko aw fitam mate na ko taame na xam-xam bi réew mi nan ko jox Sonko mu yor ko béyloo nan ko aw fitam mate na ko taame na xam-xam bi kii ni mel ku ko bañ yaa bon te di waxee Sonko kenn mën koo xañ réew mi ak pale bi Sonko fii ba Kolda du ko tee abada mu posé candidat 2024 bin bi kuy dem wane xëyta mel ne Mahum Keita du tax Sonko perta candidature bi maa ngi ñaan Seydina Ousmane Sonko maanaam mu yàgg fi loolu taa ndëwér te di ko wax ne ko na muñ Seydina Ousmane Sonko muñal bu baax nga xam ne yàgg da nga jot ci réew mu yéex ak mu gaaw da nga jot ci réew mi dafa kan moom aji bindi ji loo ko yor kon loolu la mën a def maa nga xam ne jot gi nga war a jot ci réew mi moo ko waral kon daal li ma lay ñaanal maa ngi lay dalal man Mame Balla sa soppe bi man Mame Balla borom bant bu jara maa ngi dalal sama xel di la ñaanal nga yàgg fi loolu taa ndëwér di wax ne nag lii maa ngi koy may mboolem kuy patriote mboolem kuy patriote rek na nga xam ne maanaam vidéo bi yow laa koy may ci yaa ngi ci biir patriote yi nag man maa ci jiitu man Mame Balla Baye Fall loolu na leer dëgg mu ko tey dëgg mu ko ëllëg man Seydina Ousmane Sonko laa àndal loolu day bëgg mu leer bëgg naa maanaam nag moom wax na man daal moom laa àndal moom nga àndal jërëjëf Serigne Mame Balla ragal fit daal day xañ wërsëg jërëjëf moom laa Dakar moom laa jàllaxoo moom laa mëlati ko moom Ousmane Sonko waaw man moo ma jàllarti ci politique moom ma mëlati ko nag ñi politique jërëjëf Serigne Mame Balla macha allah waaw góor waay Seydina Ousmane Sonko xam naa dana jot ci message bi incha allahu rabbi kon mi ngi noonu kon mboolem pétrole gis nga ko Mame Balla waxee nee na yéen la àndal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moom la àndal kon Mame Balla mi ngi ci biir pétrole bi kon dafa mel ne xam naa ni émission bi wax li ñu amoon ci waxtu jeex na da nga daal di joxe say kàddu yu mujj ci émission bi rek bëgg ñu daal tàggatoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taala ba ci topp mooy maa ngi nuyu mboolem ko xam ne yaa ngi may bëgg te sama soppe ndeysaan di leen wax ne émission bi na ngeen ko topp ci Dieng TV ñu tuddee ko DSTV léegi na ko ñëpp topp di leen xamal ne mboolem maanaam daal bis naka tey moom DSTV mi ubbi naa ko samay bunt ndeysaan mboolem vidéo yi mu bëgg mu jàll daa ko jàlle ba ca topp mooy mel na ne am na ko fii noonu fere mooy ku ñu wax Serigne Cheikh Diop moom fi ne war na fee jàllale ay vidéo yoo xam ne man da ko war a jàllale ci Serigne Cheikh Diop Sabar Serigne Cheikh Diop ku xamul déngoo ak ku mel ni Seydou Joxaan ak ku mel ni Serigne Yande ñoom ñëpp danaa leen fexe indi si site bi ñu jàng fi télé bi bu ko defee ngir mu gën a jàll kon Serigne Cheikh Diop daal na nga xaar sa wàll te xam ne yaakaar naa la balaa gàmmoo danaa wax ak Serigne Modou Dieng bi yaakaar naa dana la dalal bu ko defee nga mën a jàng yenn ci xëcc ak yenn sa télé bi bu ko defee mu gën a tisaaroo ci yoon ni ñëpp mën cee jot kon Serigne Cheikh Diop Gaynde Sabar maa ngi lay ñaan nga yàgg do daal di ñaanal tam Serigne Joxaan di ñaanal Serigne Yande Gueye di ñaanal ku mel ne Serigne Moussa ñoom sama soppale di ñaanal tamit ku tedd ki Caam ñu gën ko xam Serigne Cheikh naa Caam jàngkat moom sama soppale di ñaanal ku mel ne borom Darou Sarr ak soxna Mbora Fall ma ca Paleen ñoom ñëpp ñu la ñaan di ñaanal tamit sama Serigne Mor Talla Fall moom Serigne Cheikh Khadim Fall mu yàgg fi loolu te ànd wér di ñaanal tamit waajuram ba Serigne borom Batu Jaraan bi Fall ñu gën ko xam Serigne Cheikh Khadim Fall moom mu yàgg fi loolu te ànd wér di ñaanal mboolem ko sama soppe di ñaanal sama soxna Cheikh njaboot geeg samay mag ak sama rek am di jàmm yeeg soppe yeeg ñëpp rek di la ñaanal tamit site bi li ma waxoon rek giñ naa ko ci borom Batu Jaraan li fekk maa ngi dund maanaam sa site bi dana dem ba doon télé ba yegg fu kawe sa jot alhamdulilah dana raw loolu moom maa ngi ko defee ci borom Batu Jaraan loolu wax naa ko borom Batu Jaraan te dana ko def ndeysaan te loolu dama ko def ci borom Batu Jaraan sant lii dem ba mbooleen télé yi fu ñu leen dégg rek ñu yegg fu kawe sa jot waaw ñu ne ko ñaan amiin Serigne Mame Balla di la ñaanal nga yegg ci milliards yi man liggéey borom Batu Jaraan di la ñaanal tamit nga am soxna boo xoolee rek big waaw ñu ne ko ñaanal bu baax a baax a baax amiin waaw di la ñaanal nga am xéwal ya di ko ñaanal tamit Serigne Abibou Thiam ndeysaan moom it mu yàgg fi loolu tàndoo yor soxna su baax yor ci milliards yi mën a liggéey ko tey amiin Serigne Mame Balla ak gars yëpp rek jërëjëf Serigne Mame Balla mel na ni waxtu yi moomat tabarkalla waaye xam ne da ngaa baax ndax yow boo toogee fii lii fi ba suba it doo fi jógee tabarkalla seen émission jotaay jànkari ñu amoon suñu gan Serigne Mame Balla Baye Fall borom Bati Thielembane bi di leen jaajëfal bu baax a baax di saare mboolem jànkari xasaayid yëpp rek ak sikkur laay waxtaankat yi ak tuddkat lu baax yëpp rek tuddkat yàlla yi ak waxkat lu baax yi ñëpp rek di saare Serigne Abibou Thiam di ko jaajëfal bu baax ci caméra bi ak Serigne Baye Mourdo ñoom ñëpp rek Ndiaye Tra bi Assane ñoom ñëpp rek di siyaare ba nga xam bu jógee ci émission bi fi lañ jëm incha allah rabbi muy njóobeen bu nga waxee rek maam lim nañ ñëpp rek bàyyiwuñ kenn tubaarkàlla bu limee danañ guddal ndax du mënuñoo wax kii bàyyi kale waaye tubaarkàlla suñu xol sedd na loolu tubaarkàlla kon ni leen ko waxee woon rek ci publicité bi képp koo xam ne bëgg nga am ak ñun jotaay fii rek ci studio DSTV Dieng Saala suñu numéro mi ngi noonu 77 612 30 60
tubaarkàlla boo jaaree foofu rek di nga am lu leen leer incha allahu rabbi di leen jaajëfal lu baax a baax di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh عني نبا إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نبا إبليس في بحر ما ينبع